What time is it? What time is it? What time is it? What time is it? Donc boo bëggee laajte heure nii nga koy laajte what time is it? maanaam ban waxtu moo jot. What time is it? What time is it? Ban waxtu moo jot. bu ma lay répondre du fekkee 10 heures moo jot maanaam fukki waxtu dama naa lay it's 10 o'clock. It's 10 o'clock. It's 10 o'clock moom mooy fukki waxtu moo jot. It's 10 o'clock. See you at 2. See you at 2. su ma la bëggee wax fii ak ñaari waxtu dama naa lay see you at 2. See you at 2 moom mooy ba ñaari waxtu wala fii ak ñaari waxtu donc see you at 2. See you at 10 maanaam ba 10 heures jot inshallah ba 10 heures. See you at 2. I have a meeting at 4. I have a meeting at 4. I have a meeting at 4 moom mooy dama am ndaje. waaw ndaje moom mooy meeting dama am ndaje ñeenti waxtu. I have a meeting at 4. I have a meeting at 4. Do you have any plans for the weekend? Do you have any plans for the weekend? loolu buñ ko waxee mooy tekki ndax da nga am lenn loo programme ci weekend bi maanaam ndax weekend bi dafa am lenn loo xam ne ni moom nga bëgg a def. Do you have any plans? donc plan moom mooy comme nga programme dara. Do you have any plans for the weekend? For the weekend. Weekend. Do you have any plans for the weekend? I am staying at home. I am staying at home. I am staying at home moom mooy ci kër gi laay des. I am staying at home. To stay donc stay moom mooy des. Stay there desal fële wala taxawal foofu. I am staying at home. Let's go for a walk. Let's go for a walk. boo bëggee wax nit ki nañ dem doxantu nii lañ koy waxee. Let's go for a walk maanaam nañ dem doxantu. Go for a walk moom mooy doxantu. nañ doxantu. Let's go for a walk nañ doxantu waaw. Let's go to the beach. Let's go to the beach. Let's go to the beach. Let's go to the beach moom mooy nañ dem géej. Beach moom mooy géej. Let's go to the beach. Oh boy, where is your friends? They went to the beach. dañaa demoon géej. I need to exercise. I need to exercise. I need to exercise. Exercise. I need to exercise moom mooy dama bëgg def sport donc sport la ñuy wax exercise donc exercise. I need to do exercise. beneen bi I go to the gym. I go to the gym. I go to the gym. I go to the gym mooy dama dem ci salle bi salle gymnastique moom lay gym. I like reading. I like reading. dama bëgg lire donc I like reading. toujours buñ defee like beneen verbe bu ñëw forme ing lay war a nekk moom mooy ing. I like reading. dama bëgg lire. What's your favorite book? waaw donc buñ ko waxee moom mooy ban mooy sa livre préféré maanaam ban livre nga gën a bëgg. What's your favorite book? Where do you put my keys? Where do you put my keys? wala nga ne ko where ba tey. Where do you put my keys? foo teg sama caabi yi. Where do you put my keys? Keys moom mooy caabi yu bëri fekkee benn caabi. Where do you put my key? foo teg sama caabi. I put it on the table. mooy tekki maa ngi ko teg ci kaw taabul bi. I put it on the table. Oh, where is my phone? Your phone is on the table. sa téléphone bi mi ngi ci kaw taabul bi. It is on the table. I put it on the table. maa ngi ko teg ci kaw taabul bi. Have you seen your keys? mooy tekki ndax gis nga sa caabi yi. Have you seen your keys? sa caabi yi fekkee benn caabi. Have you seen your key? ndax gis nga sa caabi bi. Have you seen your keys? I haven't yet seen it. moom mooy gisaguma ko ba léegi.
I haven't yet seen it. Oh, I haven't yet watched the match. seetaanaguma match bi ba léegi. Beneen, who is driving? Who is driving? Who is driving? Who is driving? Kuy dawal? Waaw kan mooy dawal wala kuy dawal? Who is driving? Who's driving? Wala nga ne who is driving? Kan mooy dawal wala kuy dawal? Ali is driving. Ali is driving. Ali is driving moom mooy tekki Ali mooy dawal. Ali is driving. Ali is driving. Ali mooy dawal, c'est-à-dire mooy dawal oto bi. Are you driving? Are you driving? Are you driving? Are you driving? Drive. Ndax yaay dawal? Are you drive? Are you driving? Ndax yaay dawal? Are you driving? Ndax yaay dawal. Mu ñëw na ko. We have a new driver. We have a new driver. We have a new driver. Moom mooy tekki am nañ dawalkat bu bees maanaam bu yees. New driver moom mooy dawalkat bu bees. We have a new driver. We have a new driver moom mooy am nañ dawalkat bu bees. Do you have any pets at home? Do you have any pets at home? Do you have any pets at home? Pets moom mooy ay animal domestique yooyu. Yes, I have a cat. Yes, I have a cat. Yes, I have a cat. Mu ne ko waaw am naa muus. Waaw am naa muus. Yes, I have a cat. I have a cat. I enjoy listening to music. I enjoy listening to music. I enjoy listening to music. Maanaam déglu musique damay neex wala daf may neex. I enjoy listening to music. I enjoy toujours après enjoy verbe buy ñëw forme ing la tamit ñu bàyyi ci xel. Who is your favorite singer? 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 Maanaam kan mooy sa chanteur préféré, kan mooy sa waykat. I speak two languages. I speak two languages. I speak two languages. Moom mooy damay wax ñaari kàllaama. Waaw ñaari langue laa dégg. I speak two languages. Beneen bi, how many languages do you speak? How many languages do you speak? How many languages do you speak? Ñaata làkk ngay làkk. How many languages do you speak? Ñaata làkk nga dégg wala ñaata làkk ngay wax. How many moom mooy ñaata, donc mu nga compter 1 2 3 waaw. Après, I speak 4 different languages. I speak 4 different languages. I speak 4 different languages moom lu muy tekki mooy damay wax ñeenti kàllaama yu wuute laay wax. How many wives do you have? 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 Mooy tekki ñaata soxna nga am. How many wives do you have? Ñaata soxna nga am. waaw how many wives do you have? Ñaata soxna nga am. Wives bi day tekki yu bari. Do you have any siblings? Do you have any siblings? Do you have any siblings? Ndax am nga mag wala rakk yu góor wala yu jigéen, loolu lay simbi. Siblings moom mooy mag bu góor wala rakk bu góor wala mag bu jigéen wala rakk bu jigéen. Siblings waaw moom mooy frère ak sœur. Yes, I have one little sister. I have one little sister and 2 brothers. I have one little sister and 2 brothers. Maanaam am na benn rakk bu jigéen ak ñaari mag yu góor wala ñaari yu góor. Donc yes, I have one little sister and 2 brothers. I have one little sister and 2 brothers. I have one little sister and 2 brothers. I want to learn French. I want to learn French. I want to learn French. Indi loo koy wax. I want to learn French moom mooy dama bëgg jàng français. I want to learn French. Ou bien I want to speak French, dama bëgg wax français, dama bëgg làkk français. Can you help me with French? With English? Can you help me with English? Ndax mën nga ma dimbali ci anglais. waaw
ndax mën nga maa dimbale ci anglais. Can you help me with English? Can you help me? beneen bu ñu am I need to improve my writing. I need to improve my writing. I need to improve my writing. wala my writing. I need to improve my writing. waaw dama soxla yokk sama wàllu mbind, maanaam to improve moom mooy yokk. dama soxla yokk sama wàllu mbind, sama mbind bi des na, waaw moo ko bëgg a yokk. I need to improve my writing. I like traveling. I like traveling. I like traveling moom mooy tekki tukki dama neex wala dama bëgg a tukki. ñu am beneen have you ever been to Europe? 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 ndax mos ngaa dem Europe. Have you ever been to Europe? ndax mos ngaa dem Europe. Have you ever been to the United States? ndax mos ngaa dem Amérique. fekkee mosoo faa dem boo koy répondre li nga ko no I have never been there. I have never been there maanaam mosuma faa dem. I have never been there mosuma faa dem. déedéet mosuma faa dem. I have never been there mosuma faa dem. I have never been there. I have never been in Touba mosuma dem Touba. I visited Paris 2 years ago. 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 maanaam visité naa Paris boobaak léegi am na ñaari at. I want to go to England. I want to go to England. I want to go to England. I want to go to England moom mooy dama bëgg dem Angleterre. I want to go to England. I want to go to England. I want to go to England. dama bëgg dem Angleterre. I want to rent a flat. I want to rent a flat. I want to rent a flat. dama bëgg louer appartement. I want to rent a flat. dama bëgg louer appartement. Rent moom mooy louer, flat moom mooy appartement. What's your phone number? What's your phone number? What's your phone number? bu la neexee nga jël beneen. What is your phone number? What is your phone number? maanaam lan mooy sa numéro téléphone. What is your phone number? lan mooy sa numéro téléphone. What is your phone number? Can I call you later? Can I call you later? Wala can I call you later? Can I call you later? Can I call you later? ndax mën naa la woo ci kanam comme nit ki oola rek nga xaw a jàpp oh can I call you later? ndax mën naa la woo ci kanam. Can I call you later? ndax mën naa la woo ci kanam. How is your family? How is your family? How is your family? maanaam nag sa waa kër. How is your family? Family moom mooy waa kër gi yëpp famille bi. naka famille bi. How is your family? donc family is important. Family is important. Family is important. family is important maanaam famille dafa am solo, dafa am njëriñ. I miss my parents. I miss my parents. I miss my parents. I miss my parents. dama namm samay waajur. I miss my parents. I miss my wife. dama namm sama soxna. Coffee helps me to wake up. Coffee helps me to wake up. Adida. Coffee helps me to wake up. maanaam café damay dimbale ma yeewu. Coffee helps me to wake up. Wake up. donc wake up ça veut dire se réveiller en français. I like black coffee. I like black coffee. I like black coffee. I like black coffee. maanaam dama bëgg café noir moom la ñuy wax café bu ñuul. donc I like black coffee. Black coffee. beneen bi I don't drink strong coffee. I don't drink strong coffee. I don't drink strong coffee moom mooy duma naan café bu fort waaw duma naan café bu fort. I don't drink strong coffee waaw duma naan café bu fort. Do you drink tea? Do you drink tea? moom moo tëj boppam fii nii. Do you drink tea? Do you drink tea ndax da ngay naan ataaya lay signifié. donc do you drink tea? Do you drink tea? I am in a hurry. I am in a hurry. wala I am in a hurry. I am in a hurry. dama yàkkamti. I am in a hurry. dama yàkkamti. Hey be hurry. Hurry up. Hurry up moom mooy gaawal. Hurry up.
I don't know anybody here. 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 Xamuma fi kenn. I don't know anybody here. I don't know anybody here. Xamuma fi kenn. Okay guys, thank you for listening to me. Thank you also for watching the videos again. Don't forget to subscribe in this channel to learn English.